mbokk yi amaan nañ mbégte lool di kaatu yéen ci xibaaru météo yi fi ñuy tàmbale mooy taw yi taw am nañ ko côté Saint-Louis parce que démb amoon nañ lu mat fukk millimètres ak juróom jàpp ñaar fukki millimètres diggante Richard Toll ak Ross Béthio loolu nag day dëggal tàmbali nawet bi nañ ci ñëwaat sax ci njeexitalu xibaar yi li gën a fës nag ci xibaar yi mooy asamaan si am na ay niir yu takku am nañ ko naam am na tekkaaral ci digg réew mi ak sowu réew mi ak ay taw yu xaw a yem rek ci bët saalum réew mi nañ ci ñëwaat tamit ñu xool nag nataal niir yi boo xoolee ci Afrique sowu jant yëpp nu muy demee ay niir am nañ ko ay niir yoo xaw a takku la ci côté Mali Niger daal di wàll dugg ci Sénégal mais niir yooyu nga xam dafa dem ci bët saalum bi nag ak moom mooy xaw a am doole tuuti par rapport ak bët gànnaar bi nga xam ne niir yooyu day niir yu taxawal doxantu rek lañ bi ñu joxee ay taw parce que guusaay bi xaw naa des tuuti tey ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool tàngaayu guddi gi nu muy demee tàngaayu guddi gi fu muy gën a fesee mooy Ndakaaru ak fële ca Matam mu am ñaar fukki degré ak juróom-ñett ñaar fukki degré juróom-benn ñaar fukki degré juróom-ñaar ñu am ko ci digg réew mi côté Kaolack Fatick Diourbel ba ca kaw fële ca Ndar bu ñu nee ba ci bët Saalum bi mooy xaw a tane tuuti ci tàngaayu guddi gi parce que ñaar fukki degré lañu am juróom lañu am Ziguinchor ñaar fukki degré juróom-benn ñu am ko diggante Sédhiou ak Kolda ak asamaan soo xam dina niis lool par yenn saa yi sax ñu am ay wis yu xaw a yem bu ñu nee ba ci penku bi nag Kédougou tam na am ñaar fukki degré juróom ak asamaan su niis asamaan su xaw a leer côté Tambacounda ak Bakel bu ñu demee ba ci bëccëg gi muy bëccëgu ajuma gi ñu xool nu muy demee ci wàllu tàngaayu bëccëg gi fu muy gën a fesee mooy diggante Podor ak Matam foofu na am fanweeri degré ak benn am ñaar fukki degré ak benn foofu dina tàng lool mais bu ñu demee ba ci digg réew mi fanweeri degré ak juróom benn ñu am Ndakaaru fanweeri degré ak ñeent mooy xaw a tane mu diggante Mbour ak Kédougou ak asamaan soo xam ne dina niis lool ci côté Casamance jàpp tuuti ci côté Saloum bi diggante Kaolack ak Nioro foofu asamaan si dina niis par yenn saa mën nañu am ay wis yu xaw a yem bu ñu demee ba ci penku nag foofu nañ fay xaar ay taw diggante Tambacounda ak Kédougou am fanweeri degré ak ñeent donc mbokk yi bu ñu ko tënkee dañu xoolaat rek tàmbali nawet bi nu mu demee bu ñu demee ba ci njeexitalu mois de juillet ñu xool tàmbali nawet nag ci kàllaama météo dañuy jàpp ni bu ñu demee ba ci bët Saalum bi saa ñu amee ñaar fukki millimètres ak lu tegal mën nañoo jàpp ni tàmbali nawet am nañ ko ci taw yi foofu ak début bi bu ñu demee ba ci bët gànnaar bi foofu fukki millimètres ak juróom dañuy jàpp ni tàmbali nawet la donc bi ñu ko tënkee bi ñu xoolee carte bi day nataal rek tàmbali nawet bi nu mu tàmbalee ren parce que bu ñu jeexee ci 30 mai côté Salamata lañ fa amoon ay taw yu njëkk yoo xam mën nañoo wax ni tàmbali nawet la 13 juin ak diggante 13 juin ñu am ko ci ay taw yoo xam tàmbali na fii diggante Kédougou jàpp Tambacounda jàpp tuuti ci côté Vélingara foofu 15 juin ba 10 juin foofu nawet bi tàmbali woon na fa bu ñu nee ba côté Casamance Ziguinchor ak côté Bignona na amoon 17 juin la tàmbali na nawet bi commencé woon samp foofu bu ñu dem ba ci côté Saloum bi Nioro moo xaw a yeex tuuti parce que Nioro 10 juillet la amoon ay taw yoo xam ne mën nañoo jàpp ni tàmbali nawet la ci digg réew mi nag di ci des yëpp diggante Kaffrine ak côté Kaolack foofu fukki fan ak juróom-ñett ci waadu juin maanaam 18 juin dafa nawet bi tàmbali yoon daal di laal tuuti que 21 juin diggante Ranérou Matam ak côté tuuti ci côté Linguère bi 1er juillet foofu tamit jàppoon nañ tàmbali nawet la maanaam fi nga xam moo xawoon a mujjee tuuti mooy côté sowu réew mi mel ni Ndakaaru la 24 juin dañ commencé am ay taw yoo xam mën nañoo jàpp ni nawet bi tàmbali na bu ñu demee ba ci kaw tam 24 juin boobu ci côté Ndar 7 juillet ñu am ko côté Podor donc 24 juillet daal mooy taw yi nga xam moo mujjoon yoo xam ni mën nañoo am ay taw yu am doole ñu mën a jàpp ni nawet bi tàmbali na mais bu ñu ko tënkee donc ci carte Sénégal bi yëpp mën nañu nawet bi installé na bu baax naam am na ay gox-goxaan yoo xam desandi na tuuti nañ ko suivre ak yéen mais jàpp nañu installation bi li ñuy wax ci kanam ak français effective na donc mbokk yi loolu nañu doon tey mais nag ñu ngi leen di souhaiter tam xarit jàmm te ma mbokk njóobeen nag nañ def ndànk ci cere ji